di doy waar lool am ca Zimbabwe foofee nag ak jafe-jafe dund gu targeek ndóol gu metti gu nga xamante ni ñenn ci askan wa ñu nga koy dund dañu rek daal di gis anam bu bees bu ñuy amee ay koppar loolee nag moom moo di ni di jaay li nga xamante ni moom moo di seeni baaraami tànk boobu lépp njaay nag dox fa ba nga xamante ni dañu ko rek wutal ay prix ndax bu dee lii di baaraam bu mag bi ñu ngi koy jaayee $40,000 ñu war ko xayma ci 22 millions maanaam ñaar fukki millions ak ñaar suñuy koppar bu dee baaraam bu ndaw bi nag ñu ngi koy jaayee $20,000 di 11 millions maanaam fukki millions ak benn ci suñuy koppar yenn ci ay nit sax ñoom ñooy demal seenu ko bopp ngir rek daal di jaay li nga xam ni moom moo di seeni baaraam ñi ko des nag moom dañuy sax daal di préféré jaay seen tànk bépp mu di lu nga xamante ni nag bañu nekkee di wasaaroo ci réseaux sociaux yooyu léegi rawatina nag dal ci nopp ko li nga xamante ni moom moo di ñi nekk fii ci réewum Sénégal ñoom am na ci ñu nga xamante ni ñu ngay rek yàkkamti li nu mel daal di ik ci réew mi ba nu rek mën a jaay loolee di seeni baaraami tànk la ko waral nag moom moo di koppar yi ñu ciy dénk ndax nag joxe sa benn baaraam am 22 millions ñenn ñi jàpp nañ ni jar na ko waaye mu di lu nga xamante ni mënuñu xam ana lan moo làqu ci biir ak moo ca lalu